auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu àq bu baax di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ñu indi loolu leen secret boo xam ne secret bu am solo la secret boo xam ne secret bu gaaw la nga xam ne li ko tax a jóg mooy noob nag buñ koy wax ñu bëri dañuy defe ne noob mooy fexe ba nit noob la déedéet noob liy njariñam mooy fexe ba delloo si diggante bu yàqu dafa am nag lu ñuy jaawale noob ak boole mooy ñaar ñoo xam ne wanante nañ ginnaaw sa borom kër bu la wan ginnaaw sa soxna bu la wan ginnaaw sa rakk bu la wan ginnaaw sa doom wan la ginnaaw du ma wax ne sa yaay wan la ginnaaw ndax yaay ak nu mënti mel du ma sa wan ginnaaw doomam waaye léegoo léeg njaboot mën nañoo alal mën na leen a jay tur mën na leen a jay ban wan ginnaaw seen yaay yow mi nga xam ne nag loolu dal na ci sa doom da ngay jëfandikoo secret bi incha allah bu fekkee bëgg nga mu dellu si waat ci say loxo ba noppi boole ko mel ni xar ak boromam loo wax waaw mu wax waaw loo wax déedéet mu wax déedéet incha allahu rabbi secret bi ñu leen indil secret bi li ko tax a jóg mooy fexe ba sa borom kër fexe ba sa soxna mel ni xaj ak boromam si yow loo wax waaw mu wax waaw loo wax déedéet mu wax déedéet te secret bi yomb na jafewul yow mi nga xam ne ni yaa ngi may déglu nga bëgg def secret bi ni ngay def incha allah comme li nga wax ni ngeen may déggee da ngay bind bismillahi rahmaani rahim comme ni ngeen ko gisee ngeen ubbi miim yi ci nekk waaye nag ñu leeralal leen ci li nga xam ne maanaam moom mooy noob bi ak jubale comme ni ñu leen wax jubale mooy fexe nit ku la wan ginnaaw dëpp si fexe sa borom kër mu la wàccoon pour mu jëlaat la loolu dëpp la ñuy def ndax nit war na la ginnaaw ba noppi waaye noob ci bu jàmm amee nga woon koy def yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci seen biir néegu sëy yi na ngeen fexe di noob seen borom kër yi bu fekkee yéen a ngi nekk ak seen borom kër yi ci jàmm na ngeen fexe noob seen borom kër yi ci waxtu wi nga xam ne boo joxee sa borom kër ne ko lekkal dana lekk boo joxee sa borom kër ne ko naanal dana naan waxtu woowu ci la noob yombee waaye boo demee ba sa borom kër wan la ginnaaw nga bëgg a def noob ci moom ngir mu dellu si da ngay def ba sonn waaye li ngay def doo ci gis dara da ngay joxe sa alal ci àll bi ba sonn waaye li ngay joxe du la jariñ dara li ko waral mooy li ngay defarlu moo newul sa saafara ndax noob ngay deflu te li nga war deflu mooy boole moo ne maanaam dëppal sa borom kër mu wanaan la kanam yow mi nga xam ne yaa ngi nekk sa borom kër nga bëgg ngeen nekk ci jàmm nga bëgg loo wax mu ne waaw loo wax déedéet mu ne déedéet mel ne xar ak boromam ba loo wax mu topp la ba képp ku bëgg ci moom dara sax bu jaaru ci yow du sotti da ngay jëfandikoo secret bii nga xam ne mi comme ni ñu leen ko waxee bismillahi rahmaani rahim nga ubbi miim yi boo ubbee miim yi incha allahu rabbi yi nga def fa sa tur ak sa tur borom kër sa tur nga ciy def ak sa tur borom kër ñett nga ciy bind bi ci njëkk da ngay bind sa tur ak sa tur borom kër comme ni ngeen ko gisee nii nga def ko téere lem ko takk ko ñaareel bi da nga koy sangoo da nga koy def bismillahi rahmaani rahim benn yoon moom nga koy bindee comme nii nga sangoo ko boo koy sangoo da nga ci def xorom ak suukar maanaam da nga koy bind def ko ci suu def ci xorom ak suukar dindi këyit gi bu alxuraan ji bàyyee nga dindi këyit gi boo noppee nga sangoo ko bi nga xam ne maanaam moom mooy ñetteeli këyit bi ni ngay def da ngay ut fettu jiit moom ngay ut ak li nga xam ne maanaam moom la ñuy wax soble bukki danañ leen ko wan defe naa mi ngi fi waaw bii mooy soble bukki bu góor ngay ut ak bu jigéen soble bukki bii mooy soble bukki bu góor ak bu jigéen moom ngay ut incha allahu rabbi yi boo ko amee bu góor bi ñoom ñaar ngay boolente xar ko xaaj ko ci digg bi boolente ñaari xarit yi benn xaaj bu nekk nga def ci téere bi nga xam ne moom nga bind sa tur ak sa turu borom kër muy bismillahi rahmaani rahim boo noppee soble bi ni mu mel nii boo dugalee téere bi ba noppi da ngay ut foo xamante ni foofu nga koy suul foo xam ne waxtu nekk dafay tooy incha allahu rabbi yi képp koo xam ne def nga ko sa digganteeg sa borom kër dana mel ne xar ak boromam loo wax waaw dana wax waaw loo wax déedéet dana wax déedéet di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot mën nga ñoo oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu